asalaamaaleykum sama gars yi démb kon bëgg-bëggub Serigne Touba ci kaw suuf Serigne Mountakha Mbacké yeggali na ko waa Touba ci kanam génne enveloppe bu 100 millions ne ko Mbacké jëlal lu la neex def ci président de la république Macky Sall daan ne ko dinaa leen gunge ci liggéey bi ba li des yëpp dinañ ci taxawaay bu am solo. procureur képp ku mës a bokk ci rapport Cour des comptes bi fi mu nekk nii yóbbu na la dik jaabante yaa ngi commencé di dem ministère yi daas yi gars yi ci tax yëpp ñu ngi commencé di dem dik ak a ñëw. waaw waa coalition Yewwi Askan yu fëgg ci taabal ji daal ne Ousmane Sonko ak waa Pastef fii niñ leen di liñ leen di artelé ci réew mi dafa métti nañ leen bàyyi ci jàmm jàpp tëj rek bu dul jeex. benn policier bu tudd Nappel def na benn plainte contre Ousmane Sonko beneen plainte ti métti na de métti na lool na mu tuddati benn paa moo fekk benn accident bu am au lieu que mu dimbale ñi gaañu mu fab seeni ordinateur seeni airpod maanaam di sàcc quoi ñoo xam ne dañu nekk si ay situation